diwaanu Sénégal ak li ko wër yéen a ko doon laaj mu ngi noonu mooy ka yàlla may kooku mooy alaaji Mouhamadou Canaare di yëngu lépp lu jëm ca wàllum fajum cosaan ak aada waaw moo ca mën yow mi sab avenir daal di jaaxal alaaji Mouhamed Canaare moo ma ca daal di doy lépp lu jëm ca wàllum li saxaar bayre jëm ca kër ga ñuy jaay wala sax wàllum néew kàttan ba ci jigéen ji taw a am borom kër wala xale bu góor bu taw a am soxna yow mi ñu ameel bor bañ laa fay ba ca xale bu jigéen boo xam ne mënta am doom tama nga ca néegu sëyam alaaji Mouhamadou Canaare rek moo ma ca daal di doy gaaw leen gaaw daal di jokkoo ak moom ca 77 476 01 02 77 476 01 02 àdduna baaxoo coow waaye ku wet xam ka la mën kii moo di alaaji Mouhamadou Canaare ka àdduna wërngal képp daal di nangu ne moom rek mooy kenn ku mën. muy am solo ñu daal di dem rek ci bi nga ñu daal di gis ne am na kenn koo xamante ni moom it xëy na daal di def vidéo daal di wax directement nag sa tur daal ni yow waroo toog di jox kenn leçon de morale wala ma wax ko ci wolof waroo toog nan da ngay jox kenn conseil wala lenn rek loo xamante ni yaa ngi koy critiquer ci wàllu art ndax yow yaa toog ci kanamu écran àdduna bi yëpp di la seetaan nga daal di fóonante kon ñu jàpp ni yow waroo joxe conseil. waaw xam nga tey aji loolu dama ne woon duma ci sax wax. il faut nga indi ci leeral da nga am ay fans. waaw non am naa ay fans mais gis nga nit. maanaam li Pape Diouf di way na ko. nee na nit bu la xoolee ak yow wala mu tooñ la nga tontu ko rek. yéen ñaar nekk ngeen ay morom. man faraluma di tontu wax comme li ma wax sànq ci saa neex parce que nit ki. des fois da ngay xam ni lu mu sa njaboot. sa jabar say doom yaa ngi comprendre say yeneen ak yeneen say nit ñi la respecté c'est très important. ki ko wax loolu mooy Sohibou la tudd mu ngi nekk Walf. nee na Walf la nekk di def jomet yor seenam boobu xaw ma lan moom la yor toog fa nag di wax lu ko neex ngir bëgg a am xaalis ngir bëgg a am nombre de vues bu bari ngir bëgg a am buzz. nan ko jàppee. waaw xam nga li tax ma wax loolu. mooy dafa ne Tane Bombé boo leen bëggee ma indil leen preuve yi. waaw. preuve yi moom Sohibou bu envoyé naa ko 2 vocales ci numéro mu liir ko ba pare tontuwuma waaye xam nga lan laa koy ñaan na dugg tàppe njaayeen Bombé yépp bu mu jeex mu indil ma preuve bi ne ma kat Tane fii nga doon fóonee sa jabar maanaam sama jabar bi nga xam ni man moom laa takk nee na waruma ko fóon sax ci télé. waruma ko fóon ci télé te moom Sohibou boo demee mariage na ak jabaram caméra yi tiim ko di ko filmer mu fóon jabaram. waaw moo yow laay déglu mu wax la maanaam njaayeen Bombé dafa am concept. télé-réalité muy contenu ñu ne télé-réalité. voilà xëy na nag am nañ culture am na yoo xam ne duñ ci dem au fond. mais am na yoo xamante ni c'est pardonnable xam nga lan moo tax ma wax loolu. si cinéma lañ nekk su ma ci nekkee di ko wax sax day mel ni dama ko def mais dama koy xamal ne ko dafa kàcc. moom nee na tase na ak yow marché nga wax la nga ne ko loolu jàngale. Sohibou tey su dul woon li ma ko taman nit a ma ko envoyé. su tase ak yow marché déggoo li ma la wax nit a ma ko envoyé mais su dul woon loolu du ma xàmmee kan mooy Sohibou. kon mosoo leen gisante. ah ci kàttanu yàlla de man yaakaaruma ni maa ko Sohibou mos nañoo gisante ci àdduna. ok mais preuve à l'appui dafa génne ay audio kilifa. mais na génne sama image teg man bu ko defee ma ne ah kii kat wax na dëgg te boo ma invité émission man la maa ko def maa tey. mais dafa ne day wane preuve na wane preuve. parce que xam nga ce qui est le problème mooy. li mu ci wax yëpp jaru ko. parce que man ña ko yónni ak ña koy wax loo xam naa leen. kon dañ koo yónni. dañ ko yónni parce que tudd na ay tur ba pare wax ni bi ngeen nekkee Walfadjri li leen fa jëlee xam nañ ko. dafa am sponsor bu leen fa indi woon sponsor ba ne leen damay bàyyi Walf dem TFM ngeen ànd ak sponsor ba dem day fen na laaj Sa Ndiogou mi mu tudd keroog bi muy commencé émission tudd na Sa Ndiogou na ko laaj. Sa Ndiogou il est témoin de ça. Sa Ndiogou la fa xew lépp ba tax ñu jóge fa moom il est témoin. Papa Sidi Lamine du ma ko tudd ndax. yàlla moom tudd na wax Sidi Lamine ñes ne da ngeen koo war a. waaw léegi Papa Sidi. moom suñu papa la. fa mu tëdd yàlla na ko. suuf oyof ci kawam yàlla taas ñu ci barke muy kilifa gu mag muy nuyu waa këram yépp nag di nuyu groupe Walfadjri parce que moom Walfadjri moom moo fa mujjee ñëw man 10 ans ci ren maa ngi liggéeyal waa Walfadjri
mais 10 ans maa ngi liggéeyal waa Walf te dugal naa fa moom lu mu fa dugalul ci wàllu koppar ndax ñëpp xam nañ ni depuis 2009 ci kooru Sénégal balaa artistes yi di sëkkatoo koor gi ñaata sponsor lan daan am ñaata lan fa daan dugal ci doomu xaalis gis nga sponsor boobu muy wax muy waa Adja ngeen baal ma waa Patisen ñu may seetaan ñun groupe bi ñoo fa indi waa Patisen bi ñu fa indee waa Patisen ñu ne ñu boo la ñëwee sponsor boo la indi di ngeen am 10 pour cent ñu indi fa waa Patisen jënd ndogu li jëndaale petit déj pour 1 an. ñu ñëw ne leen pour petit déj suñu yoon neew ci mais pour ndog bi nañu jox suñu pourcentage ñu ne amoo leen fi dara ñun jëluñu woon décision dem TFM pour mu leer waa TFM ñu ngi may seetaan Ndiaga Ndour maa ngi moom ñoo doon signé contrat bi jëluñu woon décision pour dem TFM parce que ñun bi ñuy commencé TFM du TFM lañ commencé benn producteur bu ñuy wax Pape Cissé xaritu Youssou Ndour la moom moo ñu jël ci maison de production ñu defal ko production mu dem yóbbu ko SSP waxtaan ceeg Ndiaga Ndour daal di koy teg ci télé bi bu ñu amee sponsor ñu séddoo. D'accord. ñun mu fay ñu suñuy cachet mais 2 ans lan ko def ñu nag Pape Cissé xaw ma 1 an année bi ci topp ñu def ko ak SSP kase kon ñun mosuñoo liggéey ak TFM directement non maison de production Ndiaga Ndour SSP lañ liggéeyal. D'accord. après Pape Cissé. kon nit buy wax day wax lu ko leer. kon moom la mu wax foofu ne waa TFM dañoo xool xam ni safoo leen tax ñu renvoyé leen kon loolu amut. non loolu amul ñun nous sommes disponibles pour tout le monde. D'accord. si mosuñoo signé fenn contrat boo xamante ni dañ naan la télé bii la ñuy liggéeyal duñ liggéeyal beneen télé. ba ci Walf ban fay nekk signé wul loolu. ñun ay artistes lañ dañoo am carrière. mais ku nekk ci kër juddu fa raam fa. ba dox mais ñaan nga yàlla génn dem uti indiwaat. mais kër googu moom ëppale wuñu fa muy Walfadjri moom Sohibou ëppale wuñu Walfadjri buy défendre day xam bu baax la muy défendre. parce que naa fekk la seytaane la si bu nekkul woon naa fekk wala seytaane du toog di ñu xas ba pare di défendre Walf parce que ñun ak Walf xajoo suñu diggante yow Sohibou bu dee dañ la yónni ka la yónni nee ko Tane Bombé nee na waaye yow buñ ma wax la waaye. kon yow dafa kon mbir mi règlement de compte nga ko jàppee. non dafa am ñoo xamante ne ñoom ñoo ko yebal. déglu ma wax la Sohibou. ñi ko yabal sax information bi ñu ko wax jàpp ko. D'accord. ndax bu ko jàppoon du wax li mu wax jàppul benn information. kon leneen la waroon wax loolu. leneen la waroon wax muy li ma la wax nii. sponsor dañ ko fa indi ñu ne ku indi sponsor di nga am 10 pour cent. sponsor ba ñu laaj suñu xaalis sponsor ñu ne ñu. voilà amoo leen fi xaalis sponsor. ñu arrêté ba tuuni nar fa indi ay xuloo kata lu nekk boo duggee Sénégal di nga ko gis. li ma lay wax nii. D'accord. kon kii dafa war a régler quoi au fait yow Sohibou da nga war a régler billaahi dafa war a régler ku lekk ba lekk wax xaw ma laa ma ñu wax billaahi kii xamul sax fu mu jëm parce que xam la moo tax. mooy que ñun mënuñu dëkk ci wax di liggéey ci wax. moom mu bëgg a promouvoir chaîne am yaa ngi comprendre mu ne il faut ma laal ci Tane Bombé mais Tane Bombé bu fekkoon dafa xeew yi. wax na ko ci biir waxam. waaw nee na waxul sax Tane yéen da ngeen a xeewi la. waaw non dafa ne da ngeen a xeewi daal ne Tony ngeen baal ma Tony nga baal ma. waaw Tane sax yow da ngaa xeewi. kon la muy wax gëmu ko parce que man fu ma xeewee Tony xeewi fa. mais Rama Thiam xewi fa Jammj xewi fa ñëpp xewi fa parce que ñun ñooy équipe bu ndogu li ñun bi ñuy dugg ci théâtre suñu objectif du woon xew moom moo xam xew ak buzz. man aji bi may dugg ci théâtre gëm-gëm ak fonk ak développer sama culture réew moo ma ñor. mais ki nga xamante ni. xam nga la moo tax ma wax loolu nga baal ma rek xam la moo tax ma wax loolu. aji dama théâtre ay années. avant may feeñ télé. waaw gis nga ku def loolu. télé bi daf la fa fekk. dëgg la fekk fa sa talent te talent moom mooy jaay nit. te talent boobu du deñ wax naa sànq sama biir wax ma ni la. at bu nekk ak ka cay xew. waaw fii kenn du fi xew éternellement. te xew taxu ñoo jóg. xam nga lan moo tax a jóg milieu bi ñu nekk ñu defar ko te jamono ji yow mii di wax noonu Sohibou jëlal sa micro nga wër comédien yu ci bari jamono ji nga naan dañoo xew ñu ci bari tey jaar nañ ci man wala am na lu ma def ak ñoom. barke Seydina Mohamed. même bu dee benn xam-xam nii ngay xoolee ci théâtre def naa ko ci ñoom. yaa ngi dégg kon ñooñu suñu satisfaction la su daf ñuy satisfaire ñun ñu di leen gis ñuy exploiter di def lu rëy parce que loolu day yokku métier mi. mais nit bi naal en grosso modo moom nee na jullit la sant na sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad. sëñ Sidi mu sëñ Abdou Lahad
sëñ Abdou Lahad lan ma tuddee direct. te nee na mooy sëriñam. gis nga bët dafa am lu muy xool xel day am lu muy xalaat. nit balaa ngay wax nga ne ab murit nga taalibeb sëriñ Touba nga. Père Mbaye Ngoné wax na ko de taalibeb sëriñ Touba du kàcc. billaahi wallaahi wa taala te man li ma bëgg mooy yi mu wax yëpp mu indil ma preuve la ñu jëlee Walfadjri na indi preuve la ñu def Ndiayène Bombé na indi preuve. c'est ça kon suñu déggee fi ngay waxee nii lépp kon ñu jàpp ni xëy na dafa am koo xamante ni moom moo koy buux ci yow. waaw xam nga àdduna. nit bu ñëwee wax dara rek. bay dugg ca histoire ba ko fa fekkul. tey imaginel aji ñu embauché la Walfadjri. ngay def émission tudd caba. wax ca caba loo xamante ni yow fekku la fa woon. kan moo la informé. am na ku la informé ca kër ga. am na ku lay wax. léegi ka lay wax est-ce que lam la wax loolu nga wax wala ka lay wax lam la war a wax loolu la wax. d'accord. ba loolu amee bi mu ko waxee moom damaa ut numéro am ko. d'accord moom kon ka ko wax ca kër ga la ne wala ci ab comédie. waaye déggoo li ma la wax xanaa moom ca kër ga lay doog a ñëw. bu demee bay wax histoire bu jàll ne nii la demee ak nii am fitu nag di ko wax te dara du ci dëgg. kooku tey boo demee ñàkkul ku ko informé man loolu laa wax ñàkkul ku ko informé. ñàkkul ku ko informé mais dama bëgg a xam ndax tey xam nga soo nee ñàkkul ku ko informé ñàkkul ku ko informé man damay am benn problème boo xam parce que du ma xam fan la tey ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan. non man mii di wax ak yow. xam nga koo tegul baaraam mais mën nga ñoo junj rek. non man mii di wax ak yow. su ma la waxee ne la diw la damay fen. d'accord mais ci kër ga la. wala mais déggoo la nee naa la yow boo demee biir télé Walf ñu recruté la. nga génn fa di def émission. di wax ci caba loo xamante ni xewoon na ca kër ga moom caba. caba dégg ko mais caba danaan kii lii fekk ko ci kër gi. wax ji leer na kon waaw. wax naa la ko de yow yaa dul dégg rek. muy lu am solo yaakaar naa ni dégg naa li ngay wax te aussi tamit sénégalais yi nga xam ne ñoom ñooy seetaan dégg nañ bu baax a baax li nga xam ne moom nga wax.